Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waaw mbokk mo di lacc walu digënté jëñjër ak lem ak limon boko bolé seen jëriñ bari na jëriñ lool ndax ñoom ñaar dañoo niro dañoo bokkit liñuy fajj ferñent yu bari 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 yu nekk ci limon bo démé dañ koy fekk ci jëñjër kon so leen bolé day nekk lo xamné lu gëna am doole lay doon gëna gaaw ci ag ci fajj mi fo xamné lu gaaw lay doon surtout ñi nga xamanté dañu am walu jafé ci walu put moy bolé gi mo xam ñi nga xamanté dañu enzyme yek tété waxu yek tété bromba pou yek yu mel non ndax vitamine yoy mo am vitamine C yoy da ci bax lol té jinjër ak limon yëp ñoko bok so ko bolé diko jëfëndiko day bax lol ci walu jafé jafé put yoy day ray xéti micro yoy nga xamné ñoy def walu lak lak yoy di metti ak putu yoy di am batay lu bax la lol ci walu lek mu res ñi nga xam dañu am jafé jafé walu lek mu res suñ koy jëfëndiko mi tam boole jinjër ak limon yalla mo leen defal tawfiq ba lol day deñ surtout walu sére yi ba ci xéti microbe yoy nga xam day bactéries yoy day nekk ci walu buti di su koy jëfëndiko yoy yep da koy safara ba ci walu san yi sax surtout nga boole ndiko jëfëndiko ci walu san san yu bare bare bu koy jëfëndiko lool da koy safara da koy ngenni so te ñoom ñaar ñep nga boole no jinjër ak limon no ba ci walu deret waxon nañ ni yi nga xam day raxas deret di gëné tok yu jinjër da koy def limon da koy def so leen boole nak day gëna am doole ben bu ne legi nim ko mané won soko boole day da koy gëna man ndax ñoom ñaar ñepp am nañ vitamine yu bari ñu bokk am vitamine C am nañ vitamine B am nañ calcium am nañ potassium motax so leen boole di leen jëfëndiko day nekk lo xamne day gëna am doole day gëna fort ba taxna baxna lool xana liñ ci waxa liñ ci gi rek moy ñi nga xam dañu am ulcère rek gom yoy di nekk ci biir xos xos yoy mom baxna ci waye day mitti su fekke nak dafa saf mu ñun jinjër buñ ne limon duñ ci def limon bu yam limon bu frox lañuy def bo xamne bok day jëg rek lool nak bu mu da koy lak su wa day mitti lool waye su ko jël laalé rek diko jëfëndiko mom lu bax la lool ci wet gu ñi nga xamne dañu bëgg am teint bu rafet moy yeder ndax vitamine C bo nga xamne ñom ñaar ñep dañ ko am moy jinjër bokku na ci ay njëriñam moy teint yaram wu taar wu rafet xamne do am ay picc do am ay ñett surtout ji wet wet yu di wone ak magat ak yoy ras yu yoy yep so boole jinjër ak limon diko naan baxna ci trop ba tay so boole jinjër ak limon diko naan baxna lool ci walu xetu gemmiñ nga xamne do am gemmiñ yo xamne day selef non ni amé jinjër ta xet gi nek ci bir gemmiñ gi suñ koy jëfëndiko yalla man leen defal tawfiq ba lool day deñ ba ci ñi nga xamne sax dañu bëgg am poids bu mag ñu bëgg ma wañé ko lool mom ci dafa mel ñoo mom ma nak ci lañu gëna gaaw ci lañu gëna gaaw nga boole jinjër ak limon diko naan te bañ ko sugar lool mom su fekke walu graisse gi la ak walu génné xéeri tok yi mom lu ci gaaw la lopp ci ñoom ñaar bo amé légui jiw jinjër rek paccal ci tuuti limon bu baña sax bop nga diko naan yalla man la defal tawfiq ba walu boko defé am dir traitement allo bir yu ngand yu ngay gis te du koy def lumay yenn xéti solo ngalaw yi wala bok graisse gi nga xamné djowlim gi la yoy yeb su koy jëfëndiko day deñ lu gaw ba tay baxna lol ci walu ñi nga xamné tay dañ noy am appétit seen lek bari wul bu ñame jëndjër ak limon may bolé ko diko jëfëndiko baxna ci trop ak vitamine B bobu mam B2 bobu B3 bobu ak calcium ak potassium yoy yep bok ci yo xamne tay day tax nit ki am appétit ci lek surtout nak mu xey non def ko so xeye su ba tel jël ci kaas nan ci tokal ci limon rek def ci ñaar tokal ci limon rek nan ko wala mom lu ci bax la lol rawati na sax mu def ci touti lem su gare ko lem diko jëfëndiko koku mom ñi nga xamne lek da leena te suñ koy jëfëndiko ab diir dañu gis na lolu lu bare bare wañe ko ba tay ñi nga xamne dañu am jafé jafé ci walu seen signe yi surtout signe yi di nacc da tut lañ koy ñoo xamne buñ lekke mango sax xaal sax la wax limay noy noy buñ koy
dama ngay gis legi seen seen ñi nacc jafé jafé yi nga xamné mom laan ci walu dretam ba muy feñ fofu lool su koy jëfëndeko lool day dëñ seen ñi lakkit nonu féké seen ñoo xam day rocé ko yu mel nonu comme kayti pat yu yoy so amé jinjar bobu wala ko limon surtout na mu def ci kuddu kuddu touti mu def ci kuddu diw olive rek gokkam dir mu dëñ wala mom lu ci gaaw lu ci safara ba tay bu fekke ñaan xamne dañu am jafé jafé ci walu ni seen xol bi dawé da normalut ñu ñi biñu amé jinjar bobu ak limon de ko jëfëndé ko baxna ci top ndax do am potassium té potassium mo lu bax la lool ci walu réglé ni xol bi doxé té ñom ñaar ñëpp bo ci démé da ko jëfé mo tax ku koy jëfëndé ko té amon jafé jafé bobu ni xol bi dawé loolu yalla mëna ko def tawfa ndax yoy di ci gëna bari rek ben graisse gi fat wala mam ni dereet bi yoonu dereet bi yu mel nonu am ay tilim tilim te yoy da koy sal won set wetch xeti tok yoy yeb bu koy jefandiko mom jinjer bi limon day dindi tok yoy lool mom bok na ci limu gëna man ak wañi yaram wañi dindi graisse ak dindi tok jinjer ak limon mom bok na ci yiko gëna man to su koy jefandiko rek yoy xol bi jafé jafé yoy mu amon ci wala doxi mo sun borom da koy safra ba lool day dëj ba tay ñi nga xamni dañu am jafé jafé ci walu seen roñoy roñoy wala yu melni kun bakami wala boutique bëgg yu mel non ñepp su fekke li gëna ngeen jëfëndiko jinjër bobu ak limon bobu da ci bax lool mu dé ci roñoy xeer yu nga xamni ci am wala ci bil bi moy waxtan yu ba tay xeer yu muy def nga xal da koy xat ba mëna andi ay xassan yaram yu xassan yu bare bare yi wokkutu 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 rek fekke yu mel non dama koy def ka dox doxino rein yoy roñoy yi ñak def liñ wara def deug wala waxtan bobu suba subay nanit lool day dindi da koy seyal xeer yoy yep ba taxna suba li muy def liñ wara def ba tay ci walu grip ñi xamne dañu am grip surtout xeyti sibri yi su ñe gis nga ni ñu def yaram yi metti non tayal bañ lank wala muy tang rek amé limon gis nga ko ak jinjar boole ko diko nan lu ci bax la lol ba ci ñi mir wala ñi waccu wala ñi xam la ñam soj soj mama teewé rek fo tolu borom di ñi sa bala bakkan yi sen momit lu ci bokk na ci yaar yi nga xane momit lu ci bax la lol bu koy jëfëndeko sun borom da ko ci defal tawfiix ba lolay lay safaru ba tay su fekke ñi nga xamne dama waxon dañu am bir bir ngand yoy bëgg mu dëj lola ci gëna gaaw jinjër ak limon waaw surtout nak mu boole ko lolu ñuy wax concombre da ay ba def ko ji boole ko xam ko wala mu dag ko ay dagat rek diko jëfëndeko legi boole ko jinjër ak limon ak concombre bu def ko ji bam def ndox mu diko naan lu gaaw la ci dindi bir yu ngand yoyu ndax ngir graisse gek yu mel non waaw bir yu reuy yoyu bëgg ya gaaw ci lolu deñ nakoy jëfëndeko su koy jëfëndeko sa borom mëna koy defal tawfiix ba lolu day deñ ba ci ñi nga xamne ci dañu am jafé jafé ci walu karaw karaw bi rusak karaw bi damak ba bu xolle ko ba karasak yoyu yep so amé jinjar bobu ak limon bobu diko jëfëndeko yalla mën nako ci défal tawfiix ba yoy yépp day dañ ndax antioxidant ñom ñaar ñëpp ñu bokku ci ñi nga xamné day ar yaram dukoy may katan ba yenn xéti tawal yu bare bare duko yépp surtout ci walu der ak walu karaw yu organique yu mel nonu veille ak bañ yek yoy loku ci gën mom bari wu kon gis nga ko lool yépp ay ñëriñ la yo xamné né jinjar ak limon da ci bax lool ben bu ne sax da ko man waye so len bolé nak day gëna am carton ngay gëna am doolé ci gaawa mëna feñal loolu nga ci sakku ndax na jëri jëf